su ko defee li ma doon wax rek mooy mbokk moom ma dégg mu ne kër président Ousmane Sonko ña ngay tàmbalee dindi barricade ba maanaam barricade bi ñu ko barricade woon ñu ngi koy tàmbalee di dindi ma ne leen mooy jàmm ji de buñ ko defee day indi jàmm ndax koo xam ne day yow bis boo waajee wala nga amuk bëgg-bëgg moom da doon bëgg rek daa bëgg a tëj Sonko da koo bëgg dong de da koo bëgg dong économie réew mi taxaw nga convoqué ko pour programme tëj ko ay bakkan rot nga séquestré ko réew mi yëpp jaxasoo léegi nag loolu da cee war a tirer leçon parce que daf ne woon li fi amoon duuti fi amati ma ne ko su ngeen defee li ngeen defoon nu defati la nu defoon su ngeen deful duñ defati sëñ Moussa Ka noonu la ko waaye woon kon li alxuraan di wax naan wa in xuttum xudd naa rek su ngeen delloo def la ngeen defoon rek ñu dellu defaat lañ defoon rek moo tax gis nga yàlla bëggul koy bàkku ma joxe ci misaal yàlla léeg-léeg mën nay seetaan mbir bañ jàpp ne mbir mi dafay nekkut ndekete yàlla moom mi ngi fi xam nga boo xoolee saxaaba yi mbugal yi ñu leen daan bugal di leen fitnaal dañoo demoon ba ne ala mata nasrullah waaw ndimbalal yàlla kañ lay ñëw kañ la yàlla di indi ndimbalam alxuraan ni la ala inna nasrullahi qarib ndimbalal yàlla de lu jege la waaye gis nga bañ muñee rek jege na bañ muñee rek ba mbir ma agsi suñ borom daf leen a defal ñu daje xare Badar daje yéefari donte booba alal ja lañ bëggoon a dajeel waaye ñu daje yéefari duma leen duma yu metti ba yéefari tàmbalee di leen bàyyi xel kooku misaal la ci beneen misaal bi mooy Firawna bi nga xamee ne moom dafa jàpp ay doomi réewam di rey ba alxuraan naan yusabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi daalikum balaa'un min rabbikum aziim di rey doomi góor yi tey bàyyi doomi jigéen yi ñuy dund ndax xam na ne jigéen kartanam bëriwul mu daal di jël doomi jigéen yi bàyyi leen ñuy dund ñi def leen ay jaam di leen liggéeyloo di leen def loolu ne ba nga xamee ne yooyu yëpp def na ko nag suñ borom nee na nag mbugal la woon balaa la woon boo xam ne nag maa ko wàcce woon mu nekk balaa bu rëy waaye ba mu waree jeex rek suñ borom jeexal na ko kon Firawna li mu rey ci ay liir kenn xamu nu mu toll ngir lan bañ ko wuutu seesam bi rek waaye ba mu rey di rey nag yàlla andil na ko koo xam ne mënu ko rey te saa yu ko jéemee rey ñàkk jàmm moo tax gis nga léeg-léeg nit ki day ñéeg jàkkaarloo koo xam ne yàlla da koy bind wàcce ko ci kaw suuf ngir mu doon xeetilukaayu askanam nga ñëw ba koo faagaagal yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee nekk makkatal mukarrama fekk yéefar yi daan dund ci riba mu ñëw bëgg leen koo tere ñu ne ko yow ab dof nga waaye suñ borom ne ko wa maa saahibukum bi majnuun seen àndandoo bii de dub dof ñoom ñoo ko bëgg a def ab dof day ànd ki jinneeg day daanu rabak day sayet wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ngir lan système bu bon bi mu bëgg a dindi rek boo ñëwee Sénégal nga fekk Ousmane Sonko politiciens yu bari jaar nañ fi mu ñëw ne système bi baaxut nañ ko dindi nga gis nit naafiq yi taxaw ca télé naan ku bon laak salafiste laak ibaadu rahman laak terroriste laak rebelle laak lu ne ñu wax ko wax yu ñaaw yeneen ñu teg ko ci deram waaye nag bu leen fàtte nag képp koo xam ne ñëw nga bëgg a changer ab société wax ju ñaaw moom faaw ñu di la ko wax yonente yàlla Moussa buñ ci delsee bi nga xamee ne màgg na ci biir palais Firawna ba màgg bi mu demee ba tàmbalee di yee nit ñi Firawna di ko tëkku ngir bëgg koo rey naan yuriidu an yuxrijakum min ardikum famaa saa ta'muruun kii daal daf leen a bëgg a génnee seen suuf si waaye yéen lu ci seen xalaat da leen a bëgg a génnee seen suuf si lu ci seen xalaat mooy li ñu doon wax Ousmane Sonko naan ko terroriste nga terroriste mooy kuy ñëw di bombarder ay nit ngir bëgg a occuper foofa noonu laa déggee terroriste kon liñ doon wax Moussa rek lañ koy waxaat fii ma ne ko nga dem dindi ji barricade bi mooy sa jàmm di jàmmi réew mi kon bu ko defee Macky Sall ci boppam man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko moo koy wutu man loolu moom laa jàpp lu mu gën a ñaawal jëme ci moom nag ab jëlam di gën a ñaaw ndax fi mu ne tubaab yi weddi nañ ko bëggatuñ ko ndax te itam wóolootuñ koo jox alal ndax xam nañ ne kii koo jox alal itam ginnaaw am réewam tegewut ciw yoon ci dictature lu ko bëgg a yor xale yi buñ meree dañuy yàq réew ma te Macky Sall bul fàtte ne yow bi ngay taxaw fii di bàkku naan li fi amoon duut fi am na sa xel dellu ca Firawna daa toog ba mu yàgg mu ne ana rabbukumul a'la maay seen buur bi gën a kawe suñ borom na ko waaw baax na comme yaay seen buur bi gën a kawe comme d'accord nga ne keneen am na rek kon baax na mu toogaat ba mu yàgg daal na la in ittaxadta ilaahan ghayrii la aj'alannaka minal masjuuniin ku fi jàpp benn buur bu dul man danaa la tëj giñ naa ne danaa la tëj suñ borom na ko waaw baax na ginnaaw yaa ngi naan ku fi jàpp beneen buur bu dul man rek kon jàpp nga ne kon keneen am na kon baax na garaaw mu toogaat ba mu neex ko mu daal ne
yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilahin ghayri yéen mbooloo mii xamaruma leen benn buur bu dul man. suñ borom na ko waaw kay tey laay jël samay matuwaay nag jàkkaarloog yow ndax kat yaa ngi bëgg a fuuy. nañ dellu su ci réewum Sénégal Macky Sall dafa toog ba mu neex ko mu daal di jël Abdou Karim Wade jëlee ko fi daaneel ko avant loolu sax dafa wote ab loi ginnaaw bañ ko falee ba pare mu wote ab loi daal di génnee borom juróom-ñaar fukki at ak juróom te xam ngeen ne ku am juróom-ñaar fukki at ak juróom kay kooku kay ku am expérience la waaye mu ne leen yéen mënatu leen a bokk ndax da ngeen a màggat ba pare kat nanguwul ñu retraité de moom bëggul ñu yore réew mi waaye nangu naa jël ay màggati juróom-ñaar fukki at ak juróom teg leen ci wetam comme dañoo retraité ba doon ay mag ba mënuñoo yorum réew kay waroo leen a jël di leen liggéeyloo waaye ba mu wotee loi boobu juróom-ñaar fukki at ak juróom yi mu génnee leen ci ay élection booba la ca génnee Moustapha Niasse génnee ca Pape Samba Mboup concert googu nga xam ne amulul njëriñ Sénégalais yi benn njëriñ amuluñ ko Sénégal te Moustapha Niasse de lu ne réew mi defal na ko waaye mënoo am loo xam ne da nga naan lii kat Moustapha Niasse ko defal réew mi moom daal ci boppam la nekk ba màggat kon loolu bi mu ñëwee loolu la def yemu ca de waaye dafa fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon di ko encadré mu génnee leen ba noppi ñu toog tuuti Abdou Karim Wade da pël moo daan na ko kaay 136 milliards nga sàcc léegi kaay génnee xaalis moom ba mu ne ko ratt ci kaso bi mu koy génne daa bàyyi ba Sénégalais yi di nelaw li lay xamal ne Macky Sall respecté wul Sénégalais yi daa bàyyi ba Sénégalais yi di nelaw mu dugal ko ci avion génne ko sànni ko ci àll ba te itam nit ki kay bu dee daa sàcc alalu réew mi kay bala nga ko bàyyi muy dem kay da nga naan nangu naa fay lii wala boog fay ne lii dugal ne lii dese ne lii ñu ko koy topp bu ko defee mu koy fay ndànk-ndànk mais daa bàyyi ba Sénégalais yi nelaw mu daal di rocceeku ndànk daal koy génne réew mi Abdou Karim Wade nag ñi muy tuta tegaat tànkam ci réew mi maa ngi dégg mu naan ay Macky Sall ak Ousmane Sonko bu leen ñu fonto moomu leen réew mi yow Abdou Karim Wade yow amoo loo wax yow mi nga xam ne yaa nga ca àll ba li Sénégalais yi dund sa yoon newu ci yow amoo loo wax te yow boo ñemewun dëgg sax booy wax Macky nga war a waxal waaye Ousmane Sonko kenn amu droit di ko wax dara ndax liñ ko doon jiiñ dara amu ci kon moom ku ko wax dara da nga koo tooñ te am nga bàkkaar wa maagale léegi ginnaaw bi ñu jógee ci Abdou Karim Wade Khalifa Ababacar Sall na pël Macky Sall na ko kaay 15 d'avance ci laa lay karkaral te bi mu koy jàpp kat boobu député la waaye da koo jaay doole jàpp ko tëj ko ci kaso bi te xam ngeen ne député dafa am lu ci yoon wax bala nga koo mën a jàpp da ngay dindi mbalaanu kiir laayam mu daal di ñëw jàpp ko na ko ratt ci kaso bi ba pare nag doog a dem nag naan day dindi ci mbalaanu kiir laayam patamee ko daal koy dugal ci kaso bi ngir lan bëgg deuxième mandat pour mu jàppale ko ci ndax booba xamoon na ne Khalifa Ababacar Sall mi ngi tàmbalee am popularité mu iñaane ko ne ko da nga may jàppale mu bañ koo jàppale mu daal koy jël dugal ci kaso bi ñuy dem di dem ba mu yàgg ñi nga xam ne ñoo nekkoon conseil constitutionnel nga xam ne juróom-ñaari nit la war a doon am ku ca faatu am ku ca retraité mu des mu manqué dèjà bi ñuy wote loi bu bon boobu di ko dugal assemblée nationale muy loi kii bi 39 bi su ma juumul xaw ma 39 xaw ma ak 30 ñaari kii yooyu bi ñu koy dugal ci assemblée nationale su ma juumul ci kii bi biñ ko fay dugal booba ñeenti nit rek ñoo nekk conseil constitutionnel mu gaaw profité ñu daal koy wala boog sax mu jëlee ko foofa daal koy yóbbu conseil constitutionnel ñu gaaw daal koy voté dugal ko te fekk loi boobu jaarul yoon nga xam ne ñeenti saas rek ñoo fa nekk ñoom ñoo dem daal di fexe ba dugalal ko loi boobu te fekk wérul loolu baaxul dara baaxu ci kon ndax booba juróom-ñaari nit la war a doon ñoo ko war a saytu xool ko ba xam lii dëppoo naag sarti réew mi wala déet mu daal di jaar foofa daal di fexe ba dugal ay kii yoo xam ne bu bëggee gàllankoor nit rek foofa la koy daal di jaarale daal koy fexe gàllankoor léegi nag ginnaaw bi mu defee yooyu ba pare nag daal di écrasé ñële comme ni Firawna doon def Firawna rey na ñële léegi benn xale ñëw mu bëgg koo rey xale boobu nag xañ ko jàmm léegi nag kii moom it rey na borom juróom-ñaar fukki at yeeg juróom maanaam bu ma nee rey na ko mooy génne leen ci politique rey na leen ci politique borom 40 ans yeeg yooyu ak 50 ans yi ñëw moom itam mu fexe ba génnee ca ñaar ña amoon doole mu fexe ba génnee leen kon mi ngi doon rey léegi nag benn xale ñëw juddu nekk ci biir système bi doon fi dund ba am fi fukki at ak juróom nguur gu ñëw bàyyi ko fi mu ñëw na ko dama koy génnee ndax kii dafa réew waaw aw làmmiñam dafa rëy da koo téyewut sàcc gi ni sàcc daal mu di ko feeñal kon faaw daal ma rëq ndigam daal koy dàq bi mu ko dàqee booy bi dem assemblée nationale 2017 nekk fa di liggéey Sénégalais gën koo xam ndax wax lañ ko doon tere moo tax gis nga Macky Sall xel mi ci boppam loolu utilisé wut ndax yow ki ngay tere wax suñ borom yóbbu ko ca bërëbu waxukaay ya mu nekk ca bërëbu waxukaay ya di fa wax ba Sénégal gépp xam ko léegi nag nga bëgg a téye aw làmmiñam kooku Sénégalais duñ la ko may
waaye nag li ma doon wax maa ngi doon wax ci mbirum Firawna bi mu demee ba romb ñetti étape yi maay seen buur bi gën a kawe ku fi jàpp beneen buur bu dul man danaa la tëj xamaruma leen beneen buur bu dul man Macky Sall daal di ñëw jël benn xale bëgg ko rey ci politique xale bi résister ndax yàlla feeñal na ko ba pare ñu daal di dem ay nitam ànd ak moom daal di dem jël benn xale bu ndaw exposé ko comme nañ defoon yonent yàlla Moussa dañ ko exposé loon benn xale bu jigéen mu ne moo ko ëmbal te fekk dara amu ci ñu jël benn xale bu tudd Adji Sarr daal koy exposé ne ko nag nee ko yaa ma def lii yaa ma def laa Adji Sarr bi muy wax ak ñun biir la ñu waxoon ñu dox ba yàgg gisuñu biir mu wëlbati ko daal ne mës sa wax ne daa biir ñu dox ba yàgg dossier bi gën a leer mu génne ay audio daal di setal ki mu doon accusé daal di tudd ay tur na ñoo ko dugal ci mbir mi waaw léegi su fekkente ne yooyu yëpp am na waaw léegi xale bi nga xam ne moom moo doon tuumaal viol di tuumaal menace de mort ñu jënd ay nit teg leen ci télé ñu yàq deru nit guddeeg bëccëg ñu naan moo njaalo moo def lii moo def laa waaw léegi bi nga xamee ne loolu lépp am na waaw léegi ñi ca doon wax ak ñi nga xam ne ñoom lañ ne ñoo togg deal bi léegi ñoom bu ñu demee ci kanamu yoon est-ce que yoon waru leen a woo waaye ñun dañoo gis ne Mamour Diallo yoon woowu ko wala boog teewul ca procès ba keroog ñu gis ne tamit Dior Diagne teewu fa te dossier boobu Pape Alé Niang doon jàng wax nañ ne turu ku màgg ci réew mi turam a ngi ci te bu doon jàng ba àgg ca musibaam ñu gaaw jël ko daal koy maltraité tëj ko ci kaso bi ba damm ci ceeb ji daal koy fitnaal ba mu génn ñu ne ko bul waxati ci dossier bi waaw léegi xam ngeen ne moomu réew bu ca jàmm jëkkee du ca mujj waaye li ma bëgg a misaal rek mooy yàlla daa bëgg a wane ne képp ku bëgg a xëccoog man doole ma wan la sama doole moo tax Macky Sall bi loolu amee ba pare dossier bi nga xam ne sanction de recherche lañ ko waroon a retiré sànn ci àll ba mu lànk jëfandiku ca jàpp na mën na ca am dara ñuy dem di dem ba mu yàgg fukki bakkan ak ñeent root te xam ngeen Ousmane Sonko tamit gars yi dañ ko bëggoon a jaay doole dañ koo convoqué te xam nañ ne député la waaye lañ defoon Khalifa Sall lañ ko bëggoon a def buñ ko convoqué woon yàlla rotal ci xelam mu dem wuyu ji dañ naan ko ratt ci kaso bi li leer du leer kon li leer du leer waaye yàlla ci boppam moo organisé ay mbiram ne ko nag li nga doon def nag wax dëgg yàlla fii la mën a yem léegi mu daal di convoqué Ousmane Sonko bañ ne di wuyu ji diir bi mu toog luy tolloog weer ñu nekk fay naan dañuy dindi mbalaanu kiirlaayam ay audio gi génn ay wala boog ay mbir a ngi génn ndax booba nijaayu Adji Sarr nee na Adji Sarr ci boppam moo ko woo ci kanamu nijaayam ne ko day am mbir muñ ma bëgg a def loo mu ne ko nañ la jox lu ko jar ñàkk responsabilité ku bonangoo kon dèjà am na luy tàmbalee fee ñu def tuuti Ndeye Khady Ndiaye Babacar Touré dem fa def fa interview moog Ibrahima Coulibaly mii borom këram ñu def interview biñ defee interview ñu xam ne kat Adji Sarr mi waxam ji biru ñu toogaat tuuti madame Tall daal di génn moom itam daal di wax ñuy dem di loolu lépp nag taxul ñu bàyyi de teewut dañoo jàpp xale bi daal koy jël di ko gën a encouragé ci mbir mi ba fukki bakkan ak ñeent dee yàlla daal di bàyyi noona mi ngi fi de ñuy demaat tuuti ñu rayaat ñaari nit ca Bignona ci manifestation bu ñu doon def ñu demaat ba ca kanam procès ñëw léegi bi procès ñëwee xale bu jigéen bi def na woon viol ak menace de mort la waxoon léegi ñu ñëw raxas loola ba mu set ne ko ay na yëwan kat violé wu la te itam menacé wu la mort waa léegi xale bu jigéen bi moom lu ko ciy fekk bakkan ya dee te violam boobu bu mu doon wax sabab ko waa bakkan yooyu nag waa léegi lan moo ko ciy fekk moom dara du ko ci fekk daal léegi ngeen bàyyi ku mu dem këram mais yéen xam nga Sénégal ci boppam dafa bari ay naafiq waaye gis nga musiba moom mu nga xam ne def nañ ko te ay nit nekk ca gannaaw xale bu jigéen bi kenn jëpp leen dañ leen a bàyyi waaye bala ñoo dee dañuy ko si biir de ndax suñ borom nee na ku ray bakkante tey ko sawara laa day dugal te ñi nekkoon ci ginnaawam di xam bu xale bu jigéen bi ñoom participer nañ ci ray bi participer nañ ci bakkan yi dee ndax ñoo ko encouragé ñoo ko may fit waaye xale bu jigéen bi mu defee loolu ba pare ñu daal koy bàyyi mu ñu bikkëram daal na ko nag li nga doon accusé kii kat li nga ko doon accusé amut menace de mort nga ko doon accusé ak viol loolu amut waaye ay na yëwan kat yow mi nga xam ne yow lañ doon accusé nag léegi nag yaa war a dàmp nag kii la doon accusé Sénégal a bari naa fiq waaw léegi ki nga xam ne moom la ñuy accusé moom moo indi ay preuve de ndax moo indi enquête gendarmerie moo ko indi léegi ñu daal di wax ne yow mii kat xale bi ne woon da nga koo violé woo ko de menacé woo ko de mort de waaye nag léegi na nga jël 20 millions daal ko koy jox
ak moom bakkan yi mu rey yëpp ñu daal leen di defal jël dossier ba daal di koy wulbati daal na léegi corruption de la jeunesse wax jooju nga xam ne sax Sénégalais yi ñu ngi koy doog a dégg xam nga tappale mënta passé lii mais gis nga yàlla bëggul koy bàkku Macky Sall dafay taxawoon fii daal ne li fi amoon duuti fi amati benn tubaab génne daal ne jël na 45 milliards jënd koy ngànnaay moo ne bu ko journal du Sénégal waxoon da koy tëj de ndax danaan daa feeñal secret d'état waaye ab tubaab ba ko wax moo tax ñu bàyyi ko ñuy dem di dem ba mu yàgg mu daal ne li fi amoon duuti fi amati daal di tëkku Sénégalais ma ne ko àndal xuwati lillahi jamii'an da nga koo fàtte kattan yàlla dong nga ko am xamoon man lii bi dara détuma ci de xamoon naa ne lii dina am te ku yàgg suivre sama vidéo xam nga ne yàgg naa koo wax waaye nag nit moom bu dee wax moom daanaka wax rek lay def léegi nag ñu daal di génnee seen verdict gu tappale réew mi daal di tàkk jëppët mënuñ koo fay dem nañ ba jaaxle li fi des nag mooy lan solution bi mooy Macky Sall ci boppam taxaw devant la public daal ne moom kat du def 3e mandat dana woon nañ ko ñaan kenn ñaanu ko kenn du ko ñaan waaw léegi nag daa bàkk woon ne li fi amoon duuti fi amati ba mu neex ko mu daan ne da ngeen ma koy ñaan kon léegi taxaw na palaasu Firawna moo tax yàlla ñëw jëflante ak moom bis bi mu ko waxee bi mu xëyee suba la réew mi yëpp tàkkandoo ci kawam te mënu ci dara te dana woon li fi amoon du fi amati nga xëy daal ne waaw da ngeen may ñaan bu ko defee bu ma ko bëggul ne leen jël leen da ngeen ma koy ñaan mën a leen jël leen mais nag ci njëkk bis bi nga ko waxee avant 24 heures suñ borom ñëw tegal la mbugal mu tar moo xam ne mënul ci dara sa ngànnaay yi nga jëndoon yëpp doon pertement ci yow réew mi économie bi yàqu tubaab yi ragal la kenn dutul la joxati alalam ndax fi mu ne nii économie réew mi daanu na te pour nga yëkkatiwaat ko rek problème la ndax yow yaag moom a ànd daanu te goo mën a digg a jugaat te tubaab yi la daan jox alal du la ko joxati parce que dañu xam ne sa réew ginnaaw da nga fay bëgg a installer ak dictature duñ la jox seen alal di yàqu ndax tubaab moom intérêt lay topp moo tax fi mu ne réew mi balaa jugaat dana yàgg de kon bu ko defee daal jàmm ji mooy bàyyi président Ousmane Sonko jàmmal ko te jàmmal Cheikh Bara Ndiaye ak ñu baree bari ci ñi nga jàpp détenu politique yi nga jàpp yëpp nga bàyyi leen mooy tax réew mi nekkaat ci dal de waaye boo bàyyee Sonko itam te bàyyiwoo ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ay ñoom Fadilou Keita ak ay ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñëpp ba jàpp ne yaa ngi ci jàmm nekkoo ci jàmm beneen bi ci des mooy yow fan ngay demeeti cim réew ban réew ngay demati fan ngay jàkkaarloo teg Sénégalais di wax ak ñoom wala ngay dugg ci seen biir di def ni nga daan def naan ay tournée économique naka nga koy defatee nekkatoo ci kaaraange de loolu moom booy ba nga xam ko te fitna ji yëpp nag yaa ci dugal sa bopp gis nga Sonko mii boo ko bëggee xañ jàmm doo am jàmm gis nga Firawna jéem naa rey Moussa ba sonn mënu koo rey da koo war a wutu moo tax gis nga Sonko mii mënoo fexe ba rey ko likki diñ koy tuur ak toj bi tiru na otoom ak di ko maltraité jëf ji ñaaw ji nañu koy def di tiire dal am na bal boo xam ne tiire woon nañ ko limousine la dal te booba mënoon naa dal Ousmane Sonko waaye gis nga nit ki nga xam ne yàlla da koo bëgg maanaam li ñuy wax naan garabu penc lawbe du ko gis ba di ko gor mooy loolu Ousmane Sonko bu dee yàlla daa def mu war laa wuutu moom boo mënoo ci moom dara da nga koy romb di ko xool rek parce que boo ko songee daanu te boo ko jéemee rey doo ko fekk kon li ci des kay mooy muñ rek waaw muñ loo mbir mi yàlla rek te bañ a bàkkooti nag lii lépp bàkkoo la ko dugal bàkku rek moo la ci dugal waaw bàkku baaxut ku bàkku ku ne ku bew ku ne yàlla jëflante ak yow Sénégalais yi fi mu ne nii ñi nekk ci groupe WhatsApp yi di wax ñu bari la même bu réew mi dee tàkk sax da ngay gis groupe WhatsApp yi day maanaam vocal yi day bari nga yaakaar ne ñii moom da nga naan waaw ñiy xeex moom ban réew lañ jógewuñ fenn de Sénégal lañ dëkk. beneen bi ci des itam bi may bëgg a jeexale mooy gis naa sa policiers yi génne naan ay force occulte ak yooyu dara du ci dëgg amu fi ay nervi fi am ay nervi ñoo fi am te nervi yi tudd nañ ay tur ñoo xam ne ñoo leen recruté ay duudukaay yooyu tudd nañ ko fi ba tàyyi di wax ne am na ci nervi yi Bamba Fall tudd nañ ko fi am na ci nervi yi ba rey nañ fi benn nervi am yooyu yëpp tudd nañ ko fi ñooñu bu ñu leen jàpp ji woon enquête leen daañu xam kat nervi yi ñan ñoo leen fi andi waaye naan ay force occulte loolu du dëgg bu njëkk ba dañ ne woon ay terroriste ñoo fi ne ba xale yi génn de wayantoo naan diw day duul ay du ñuy terroriste te ñoom kat amuñu benn crédibilité boo xam ne dañuy wax nit ñi di leen diglu parce que ñoom dañuy gis loo xam ne maanaam ñoom dafa mel ne nit ñi dañ leen a romb nit ñi dañuy gis information yi am ay vidéo yu leer nañ ñu génn di wax sens contraire xale yi ñëw dagg ko indiwaatal leen mbir mi ba mu gën a leer ni ñuy suivre actualité noonu la ko Sénégal yëpp di suivre wala li ci ëpp bokk nañ ñu koy suivre xam nañ li xew ci réew mi jàmm daal buñ ko bëggee képp ku bëgg a bokk nañ ko bàyyi mu bokk
tey ñi nga xam ne ay détenus politique la nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen i kër tooñu ñu kenn defuñu dara dañoo wuteeg Macky Sall xalaat dong loolu dong la leen jàppe kon nag am réew moom bu demee ba toll foofa li ma gën a naqare nag mooy naafiq yu bon yi nekk ci réew mi ndax yow da nga doon wax Ousmane Sonko daa violé daa njaalo daa menacé de mort nga dem ba justice génn daat koy setal ndax da ngeen doon wax na dem setal boppam léegi justice setal na ko waa léegi lu tee ngeen mën a toogaat ci télé yi jéggulu Sonko bu doon du ngeen di naafiq da ngeen di toogaat ci télé yi daat koy jéggulu daat na ay ne yëwankat li ñu doon wax dañoo jàppoon dëgg la waaye dara du ci dëgg waaye ñàkk jëfee alxuraan rek ndax alxuraan moom la ma waxoon leer na asgor moom buñ ko tuumaalee nii leen day fen waaye ba ngeen fi teggee alxuraan rek teg fi leneen rek booba la musiba am kon loolu laa amoon ci loo xam ne message la bu may jàllale xam naa gudd na ba pare waaye ñu ngi jéggulu ci guddaay gi rek su ko defee it ñuy ñaan yàlla saxal fi jàmm waaye nag jàmm ci kaw dëgg am réew moom feek dëgg tegewu fa rek jàmm mënu faa sax bu fa amee du ko mujjee te fitna kat bu ñëwee du yem ci ki ko sooke rek dañ ne woon ñaari nit la problème ñaari nit lañ doon wax de waaw na dem wuyu ji si ndax ñaari nit la problème ñaari nit la léegi du problème ñëpp connexion bi fan yëpp yéen a ngi bëgg a connecté wu mu tëj leen ticc ñi nekk bitim réew bëgg a yónnee xaalis mu tëj leen ticc ñu baree bari daan jaar ci xarala yu bees yi di yónnee seen kër dépasse mu tëj leen ticc ñu daan ne problème ñaari nit la léegi Sénégal yëpp yëg nañ ko te beneen yoon yàlla dana gën a wane kiimtaanam bis bu fi lii amaatee naafiq yi ngeen bàyyi leen ci télé ñi nekk di wax lu mel ni dana amaat ba ñëpp danañ ko yëgaat kon nag am jàmm day tege ci kaw dëgg wa qaatiluhum hattaa laa takuuna fitna suñ borom nee na xeex leen ak ñoom ba fitna bañ a am ci kaw suuf waaye feeg naafiq yaa ngi fi ñu di leen ca dooleel fitna rek la ñuy yee kon kenn ku ci nekk war ngaa fexe ba fitna joojee nga xeex ko ba du fa am jërë ngeen jëf.